na ko jaale sa bopp waaye moom aussi ñu ngi ko koy jaale di la mosaw waaye di bokk ak yow tiis bi nga xamante ni moom daal di dal ci sa kaw na koy ñu ngi lay nuyu di la jaar. maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm journaliste yi maa ngi ñaanal sama xarit bi fi génne muy Ndiku yàlla xaaree ak àjjana suuf sedd si kawam dafa gënal ko fii mu jóge ndax Ndiku sama xarit la sama mbokk taalibe maa ngi moom ñoo bokk Noreyni maa yéex a ñëw sax ndax sama papa laa yóbbuwoon hôpital moo tax waaye moom sama lépp la jour ma ko yëgee si jour bi laay ñëw. yow aussi ñu ngi la koy jaale di la mosaw tey lan nga ñu mën a wax ci Ndiku mi nga xam ne moom moo fi jóge. nit ki balaa nga koo xam mu génn àdduna ndax dafa naa mbooloo bii nii bu meloon nen nii lii yëpp du fi am ndax sukkoor yi sori na sori boo xamante métti na métti boo xamante te sukkoor yooyu yëpp a ngi fii sukkoor yooyu yëpp a ngi fii te taaliba Cheikh Modou Kara Mbacké yëpp a ngi fi ndax maa moom ñoo bokk Cheikh Modou Kara Mbacké bokk borom daaru ba ma koy mujjee dégg dafa ne ma nu koy Kara yow borom bàng te dangay am lépp ba pare vendredi bee passé daa woo na ma dama wax naan ma nii na nga ñëw si aada bës bi aada ba daf maa tuddee si waa na nga mën a ko dinaa ñëw ba si guddi gi bu ma yoon ma na koy Kara foo toll ma ne ko maa ngi ñëw si laa jëlee sama téléphone ma ne ko Ndiku danga may sama bàyyi ma tëdd rek mu ne ma ñëwal la sama waay nga dama koy tooñ noonu nan ko dinaa ñëw foofu ñu yoole ko ma koy tooñ noonu waaye moom dafa nekk ku baax nekk di ma yedd dama xelal su lu bari ak sëriñ Modou Kara Mbacké moom daal yàlla na ko yàlla gënal fii mu nekkoon daal Noreyni mais naka nga yëgee génn nekk àdduna sa xarit bii di Ndiku. moom ma ko déggee metti na ma de moom daa mel ni sama deret ndax daa mel dafa am lu jóge si man dem si moom ndax dafa ma metti woon ndax loolu papi dama doon na papi woo ma ne ma sax yëg ko gaañ ma ne ko kan la mu ne ma Ndiku ma ne ko déedéet kay mënut a ne ay ndax daf ma vocal lu yàggul dara mu vocal ba ñuy waxtaan mu ne ma na koy Kara lenn man daa fan laa mujjee waj ji waxee ak ma ba ne ma jàppaleen ma Daba Kara xaritam la mu ne ma Daba Kara moom moo ma xamal lépp na koy loo am jàppale ma na koy Kara kii Daba Kara ma fekke ma dund jàppale ma Daba Kara ndax Daba Kara amul yaay amul papa da man la fi nekkal dama bëgg nga jàppaleel ma ko ma ne ko Ndiku loolu amul solo mu ne ma fu mu la woowee ne la dugalal ma dara dugalal ko ndax amul fi yaay amul fi papa jàppaleel ma ko te man da ma na koy Kara day baax de rek mu ne ma nit ñi dee leen bàyyi ñuy wax rek mu ne ma yow rek mu ne ma yow doo dégg loo xam ne ma dégguma ko ma ne ko Ndiku loolu dëgg la kay lii laa mujj a wàcc ba xeeg moom moo tax ba ma yéegee ni dafa gaañ dafa ma metti ndax parce que Ndiku dafa baax dafa rafet xol nit ñi nag ñu ngi wax lu ne waaye Ndiku ku baax la ku rafet xol man gëm naa ne ma Ndiku fee mu nekk ñu ngi si àjjanaam ndax xol la yàlla di gisé ak Serigne Touba Mbacké dafa baax déggoo ma ne boo xoolee mbooloo mi ñu daa mel ni kilifa bu gaañu ba ma ñëwee ba ma gisee waa sukkoor yi damaa tiit sukkoor yi dafa metti sori sukkoor yi yëkkati leen yombul de Cheikh Modou Kara borom daa rek leen yëkkati ñu jug nii ndax Ndiku kon am na loo xam kon Ndiku am na foo xam ne toll na fi si borom daar te Ndiku bu demee ba xam sukkoor yi Mama Kara moo tax ndax dama ko fekkee sukkoor yi ñu wàññi muy togg ma fekk ko si jumaa borom daara bi muy yëngal moom ak kii Mama Kara mi nga xam ne te maa ngi moom ñoo yàgg sukkoor yi bu njëkk ba tey bougéwul puusul randu deful dara moom tamit mu dégg lu ne mu toog kër Cheikh Modou Kara bëgg borom daara bëgg Cheikh Modou Kara Mbacké Ndiku tamit mu nekk ko jàmbaare mu nekk Ndiku day jaay yéreem sax ndax borom daaru bu màggal jotee wala ay màggal sukkoor yi jot lu ne lu mu am da koy jox Mama Kara ne ko joxul sëñ bi te dafa bëgg sukkoor yi te sukkoor yi yëkkati leen yombul loo xam ñoom lenn ñoonu leen Cheikh Modou Kara moo leen ñu ak borom da ak jumaa ji ñoom bu ñu demee ba jóge sukkoor ñëw fii Ndiku am na foo xam ne toll na fi ko Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni lu ma koy ñaanal lenn rek la yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeeram ndax Ndiku baax na riis na rafet na xol te dafa gën te lu yaayam gisé rek loolu bu dee day tàlli lenn rek nga mën a wax si àdduna kenn bu la waxee da bu mu la metti muy sa yaay sa papa leneen li si des nag leneen rek la ñu bàyyi noonu nit ñi tamit noonu ku siiw mooy dégg lu ne ku siiwul bu fekkee yow siiwoo doo dégg dara waaye boo siiwee di nga dégg lu bon di nga dégg xas di nga dégg saa di nga dégg waaye yow yaay muñ xam na yow da ngay bëggal sénégalais yi te xam na bëggal boobu nga leen di bëggal yàlla moo ko def si yow te Ndiku nag moom dafa am nit ñi ndax ku nekk ñëw na si àdduna yàlla na ko Noreyni teer na si Noreyni jikko yi nga xamante ni moo la gën a marqué tey ci Ndiku xol bu rafet day reetaan rek xol bu rafet kese day reetaan foo ko fekk day reetaan
day jékki-jékki woo ma ne ma temps yaa ngi yëngal TikTok bi de ma ne ko yow ko dama la gisatul mu ne ma na koy dangaa ñëw rek kenn gisat feeñatuma fen di reetaan ma ne ko ndi ko yow yaa ma jël si TikTok yow yaay sama lépp muy reetaan noonu maa moom dam day waxtaan man lu xóot boo waxee danaa la jàppal Mame Ndiaye Savon kooku ku la bëgg la lool daf ma koy wax lu bëree bëri mu ne ma rek mu ne ma maa ngi lire commentaire yi waaye muñal rek ndax ku siiw mooy dégg lu ne di ko daal yàlla bu ko cat daal topp daal si bàmmeeram daal loolu laa koy ñaanal ndax dégg naa yaayam lii bu mu ko wax noonu mu ne ko yaay mu ne bëgg a teral rek loolu vidéo dama ko jox wàcc ko di ko déglu damay jooy ndax ndi ko soo ko wax danaan yaayam te fu ñu munti dem ñu ànd barki Sëriñ Tuubaa damay gis mu jëndal yaayam di ko yóbbaale on na borom daaru. mais tey bi nga ñëwee bi jàkkaarloog yaayam xam ne sa xarit bu bëggoon yaayam la aussi bi nga gisee yaayam di ko ban yëg-yëg nga daal di am. jour bu ma koy yëgee noonu papa wax ma ko su jour bi laa ñëw. maa ñëw rek yaayam ak magam yëpp na ma la koy ko baax nga. parce que ndiku bokkutuñu soo bis. sama deret la. ndax man defe naa ma samay mbokk taal ba ñoo ñooy samay mbokk. samay mbokk taal bi nga gis ni su góor yi ñooñu ñooy sama mbokk man ñooñu laa gëm. ndax ñooñu bu mettee dañuy ànd ak yow bu neexee dañuy ànd ak yow te ndiku dafa nekk sama deret sama xarit la waaye sama mbokk taaliba la parce que dañuy waxtaan maamum lu te xoolal xaalisam alalam du ko boole kenn lu mu yore nit ñi ñoo ko moom lu mu yore day jënd ñu ñu toog ñëpp mu lekk ba suur mu naan na ngay kara si ko yee nag di wax affaire yu naan lii la ñu war a xotti kàk ko di maam rouge noir ba koy wax maman Kara ma ne ko dëgg ma ne ko rek ma ne ko loolu la ñu war a de rouge noir ma koy tooñ na ko deel ma rek ma ne ko dee yëngal ngay togg di toggal Baay Fall muy reetaan loolu won na Sëriñ Tuubaa Mbàkke ku baax moo dem ku gore ku riis koo xam ne du xeex du xuloo ndiku du xeex du xuloo te dafa ragal ni nga gis mu toll noonu di def noonu la ragalee du xuloo du xeex parce que sëriñ sa ñaañu xuloo da si wax ak xam day wax ba ngeen juboo won na Sëriñ Modou Kara Mbàkke sëñ bi yëg na ne benn taalibeem jóge na fi ndax sëñ bi yëg na si borom daa yëg na ko ba ñaanal ko te doom borom daa buñ koy jenc demoon na fii ñun borom Cheikh Modou Kara la ñu yàgg borom daaru dara bu la mettee sëñ bi da koy yëg su mu nuñoon day yebal doo wala mu yebal mbokk taalibeem doom borom daar ñëw moom moo ko jenc ji woon ndax borom daar la yaakaar borom daar sidnooré kooku la yaakaar ndax kooku moo njëkk foofu kooku seen naasumaan teeral na ko sa loxo mi tedd ya ndax moom ku génn àdduna ku yaakaar seen naasu rek laa wax nit ku moom nit ku baax la woon nit ku am diine ak lislaam nit koo xam ne foo ko seen ay bañam ngay njëkk a gis mercredi bii rek ñun ñoo nekkoon ñu tuddee ko soirée ñu dem fa ba tey jii yàlla def li gën maa ngi jaale seen waa kër di jaale waa Géejawaay di jaale képp koo xam ne nitam ngaat artistes yeeg ñëpp la amaloon jàmm maa ngi koy jaale ñëpp waaw dafa nekk nit ku baax dafa nekk nit ku sell nit ku baax la nit ku sell la nit ku bëgg nit la foo ko seen ay bëñam ngay njëkk a gis barke alxuraanu karim man mosuma koo gis rek ku deew toog ab diir ñu ne la daal dina génn àdduna biñ la ko annoncé ban yëg-yëg nga daal di am non man buñ ma ko waxee boobu mi ma fekk ci yoonu Kaolack bi may dem xew bañ ma ko waxee damaa woote téléphone ñu ne ma dëgg la après ci laa xam ne affaire bi dëgg la waaw man moom dafa nekk nit ku baax nit koo xam ne bu ma demee soirée su ma yëgee bëf bu ma ko waxee lu baax moo may njëkk teral ba pare di ma woo di ma yedd barki alxuraanu karim daf may woo di ma yedd bu ma defee dara ci TikTok bi sax daf may woo ne ma del teg sa tànk fii del def lii barki alxuraanu karim tey ñu koy bëri di ko doon siisi ci colin wala ci yëfam démb bi nga dégloo interview yaayam mu wax ci ay moom rafet tey naka nga ko gis waa nit ñi nañ bàyyi di gisé nit man mii lu ne lañ may waxal Wally Seck lu ne lañ koy waxal Youssou Ndour lu ne lañ koy waxal nañu bàyyi di gisé nit ñi barki démb dama chaque àjjuma damay dem ci sëñ Abdou Karim ba ma demee Touba ba dem ziyaara ji dem ci Baqiya damaa filmé Baqiya ne ñun ñëpp fii la ñuy mujj kon na affaire yi rafet na jëf yi rafet man maa gënoon dëng kuy dëng ci réew mi barki alxuraanu karim waaye ba ma dëngee ba jaaxal sama famille sama maam dafa maa jël yóbbu ma ci sëñ Abdou Karim ma xam ne sëñ bii kat lépp lu mu ñaan day nangu ba moo xee lan nga bëgg ma ne ko aar laa bëgg mu ne ma aar boobu nañ la ci dégg fu ne waaye bu ci def loo xam ne dañ lay xeet moo tax sax àjjuma damay dem même bu ma ko mënul gis sax damay dem
d'accord bi nga ñëwee ba jàkkaarloog yaay di nga xam ne moom mu doon wax yaayam la ci jiital dama bëgg a tëral sama yaay tey rêve yooyu yëpp tombé à l'eau tey bi nga ñëwee ba gis yaayam ban yëg-yëg nga daal di am. waaw léegi laa dugg nii gis yaayam sama xol bi daa tooy xet dafa mel ni sama yaay moo toog wala sama famille maa ngi koy ñaanal yaayam yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ci barki alxuraan karim. tey yan souvenir nga sekk ak ndukk boo xamante ni bi nga déggee génn ak àdduna marqué na la. ban souvenir laa sekk ak moom mooy bañ demee 2S bi noonu maa ngi guddee ñëw noonu ba mu guddee ñëw ba ma ñëwee moom laa njëkk a dajeel mu yor 15 000 francs la yor barki Seydina Muhammad ku deew ak sa bàmmeel mi ngi ci dëgg maa ngi ci fen 15 000 francs sël la yor mu jox ma ko ne ma Babacar chaque jour danga may fekk ci ay programme bi ma wax lu baax tey lii ma dese ni dama la koy jox waaw mu jox ma 15 000 yi. mu mel ni bëggutoon ni tam mer aussi saa bu gisoon ni tam da koy teral ma ne mu mel ni bëggutoon ni tam mer aussi saa bu gisoon ni tam da koy teral. waaw moom fu mu gis nit ñi artistes yeeg ñoom Mboy ma jaaga ñoom Aada Boy Thiat Seck ñëpp la amal jàmm ñëpp artistes yëpp la amal jàmm ba pare nit ku baax la bu demee jàmm gën day mel ni jàmm gën la dëkk bu demee Tëngéej day mel ni Tëngéej la dëkk mu ñëw Parcelles te bu ñëwee Parcelles Mama Kara la fay seet day mel ni Parcelles la dëkk 22 waaw ñëpp a ñàkk daal dama koy ñaanal fa mu jëm yàlla ko gënal fi mu jóge ci barki alxuraanu karim di ko naan yàlla ko yàlla xaare àjjana fi daw si ak ñam fa fekk ñëpp kontaan naa yéen tam yàlla na yàlla defal jàmm si internet yi ndax wax fa dëgg yàlla man moom lu baax laa xam ci yéen lu baax ngeen di génne mosoo leen génne lu bon fii ku fi génne lu bon rek ci plateau nga toog génne lu bon waaye yéen ñi jël di ko rëy di ko dékk nit ñi lu baax rek laa leen xamal yàlla na leen yàlla defal jàmm seen site doon ay site yu kawe daal ci barke alxuraanu karim. Thank you.